ñun ci Soir d'info ci télévision Futurs Médias nuyu nañ leen bu baax a baax di leen di ziar ci ajuma ji di yëggalu rek ci yéex bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci bés bi ci émission bi dinañu ñëw it niñ koy defee saa su nekk ci xibaar yi li ci gën a fës ci bés bi ak rédaction bi ci wolof ak ci français buñ ci noppee dalal suñu ñaareelu gan mu di professeur Ngouda Mboup nekk enseignant chercheur ca faculté bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar ci wàllu science juridique ak politique bu ko defee ñu gën a yaatal ci boobaak léegi xaar gi nga xam ni nemmeeku nañ ko mu soxal gouvernement bu yees bi président Macky Sall nara taxawal dinañ ci dellu si waat après 20h bi pàcc bu njëkk bi du ñàkk dinañ dellu si ci ponk boobu waaye leneen itam mu soxal immigration clandestine ndax bés bu jot ñu jot ci ay xibaar ay gaal yoo xamante ne soit ñu ngi leen di intercepter ñuy tenter di génn réew mi moo tax ñu daal di dalal kenn koo xamante ne tey fësal na ab xalaat boo xamante ne bëgg nañu taxawal ko mu di Makhtar Dabo nekk secrétaire général bu syndicat des cadres et employés de l'administration publique Makhtar dalal jàmm ci plateau bi. merci beaucoup madame maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di jaale mbokk ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen ay doom seen ay jarbaat ci mbëkk mi mu nekk lu métti parce que ku xalaat dee ci biir ndox ci biir géej nu mu méttee rek bu dalee sa dëkkandoo mbaa mu dal sa mbokk war na nekk loo xam ne lu tiis lay doon pour réew mi c'est comme si benn nit bu labee rek Sénégal ñëpp a lab donc pour mun a moytandiku loolu moo tax ñu fësal benn xalaat. dañ ci ñëwaat ci kanam tuuti gannaaw bu ñu nuyoo Cheikh Tidiane Diagne Cheikh Tidiane maa ngi lay ziar. maa ngi lay fay soxna Aram di am mbégte di jënoog ñi nga xam ne ñoo les téléspectateurs bu télévision Futurs Médias am yaakaar ni waxtaan bi nga xam te ne dañ koy sumb fi incha allah dana ci am ay saafara yi nga xam te daal ñu ngi ko ci séntu rawati nag jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund jamono gi. am mbëkk bi immigration clandestine ak rythme bi nga xamante ne jëlaat na ko. jërëjëf Makhtar ñu bàyyi la nga wëyal ci xalaat bi nga xam ni yaa ngi doon wax ne am ngeen xalaat bi ci immigration clandestine bi yaakaar ne bu ñu ko defee xëy na dina nekk loo xam ne xëy na famille yi dinañ ko rafetlu. waaw tey dañu gis ne ak dissolution gouvernement bi yenn bi dafa diis lool xëj na ci loxo njiitu réew mi président Macky Sall. parce que mu ngi ci phase constituer beneen gouvernement bu bees gis nañ tamit ne di ko rafetlu ne am na defoon na fi tweet pour méttit lu naqarlu li xew ci mbëkk mi ndaw yi ci faatu ak tamit instruction yu mu joxe ci gouvernement bi notamment ci force de sécurité yi pour ñu mun a aar suñu plage yi pour que ñu mën a dissuader ñi nga xam ne ñoom ñooy def immigration clandestine mais ñun en tant que syndicat des cadres et employés de l'administration publique dañu gis ne xëñ na flottement bi am moment bi ak dissolution gouvernement bi war na li day ni 140 morts ak li ko ëpp ni ñenn ñi di wax te secrétaire général des Nations Unies Antonio Guterres fësal ko CNN fësal ko Le Monde Afrique fësal ko BBC France 24 chaînes yu mag yëpp à travers le monde fësal drame bi te ñu wone ne drame bii nii mooy drame bu gën a rëy ci àdduna ci at bi drame am nii Sénégal c'est-à-dire ñi jot a dee ci mbëkk mi. ci explosion pirogue bi donc ci loolu dañu décider par une action citoyenne ñaan sénégalais yi ñu organiser benn deuil national de 3 jours lundi 2 mardi 3 et mercredi 4 novembre kenn ku ne nga takk brassard bu ñuul ak nga ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci immigration clandestine bi loolu mënuñu fay ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen ay doom mënuñ leen fay mais dinañ sentir ne réew mi fàttewu leen te nit ñi bàyyee nañ leen xel te loolu tamit dinañ conscientiser ñi nga xam ne ñoo nekk ci entreprise yooyu di convoyer xale yi di leen yóbbu xam ne lii nii drame bi métti na Sénégal méttit boo xam ne ay action citoyenne yu jógee
ci syndicat des cadres et employés de l'administration publique di ñaan tous les travailleurs de l'administration pour que lundi mardi mercredi ñu takk brassard bu ñuul di ñaan tamit képp kuy waajur bu góor ak bu jigéen nga takk brassard bu ñuul ñu organiser journée de deuil national boobu di ñaan parlement bi c'est-à-dire député yi toute obédience confondue ñu associé wu ci 3 jours de deuil national boobu ñuy ñaan pour que ñëpp def ko président de la république moment bi mu toll nii xëj na obligation étatique yi bëri nañ trop ci loxoom parce que dissoudre na gouvernement mais ñu ngi koy ñaan ci loolu mu am pàcc boo xam ne daf koy jagleel journée de deuil national bi mu ñaan toutes les entités de l'État ñu mettre le drapeau national en berne. Oui, cher. Mais est-ce que dissolution gouvernement bi war na mën a jël le dessus ci catastrophe bi nga xamante ni ñu ngi koy dund. L'autre question mooy yéen tamit est-ce que war leen xaar aussi quelque part que état bi daal di décréter un deuil national pourquoi yéen ngeen bëgg a jiitu état ci li nga xamante ni moo di maanaam deuil national de 3 jours boobu ngeen wax. xam nga moment bi muy métti nga organiser nga woo nit ñi pour ñu ñaanal ñi ñàkk seen bakkan defe naa mooy gën a dugg ci xol yi ñi ñàkk seen ay doom ci jamono yi ñu toll nii ñëpp xam nañ ne formation gouvernement li ci topp commentaire ak interprétation yi ciy topp mun na tax nit ñi dem bay waaj a fàtte métit bii te métit la boo xam ne dañ ci war a taxaw. mais état bi moom lu mu déclaré par rapport ak nombre de personnes yi nga xam ne ñoo décédé dafa wuteeg carrément ak. boo OIM wax organisation migration. waaw mais bu ñu fàtte aussi que ne état bi membre la ci Nations Unies. donc tey bu secrétaire général des Nations Unies Antonio Guterres ne 140 morts moo am. dañuy considérer ne. loolu am waxal na tamit état bi en partie parce que état bi. L'État du Sénégal est membre à part entière du système des Nations Unies donc concurrencé wuñ ak état bi c'est-à-dire dañu taxaw ci benn philosophie boo xam ne par action citoyenne ñu seet lan lañ war a mën a defal suñu réew c'est-à-dire au lieu ñuy xaar toujours lan lañu suñu réew di defar tey jii nii métit bi am nii drame bi am nii warul nekk loo xam ne dañ koy considérer comme une perte perte profit dañ ko war a fësal naqarlu ko parce que vivre nañ fi drame Joola Sénégal vivre na fi drame Joola ñu vivre ati drame bu mel ni ñu war a wax ñun ñëpp ne plus jamais ça te pour ñu mun koo wax il faudrait que citoyens yi bu lépp jóge ci bu ñu xaar lépp ci état que citoyens yi tamit ñuy jël ay actions citoyennes yu demee ni pour que ñuy ànd ak état war a mun a taxawal deuil national si mbir yu demee. alors président Macky Sall jël na tey bataaxal boo xam ne jagleel na ko askan bi di wax ne ay mesures yoo xamante ne ni jël na ko jëmee ci lu mel nii ndax déjà wax nañ dinañ accompagner famille ñi nga xamante ne ni ñooy dund jafe-jafe yi wax leneen itam mooy ne DER dina fexe uti ay moyens additionnels ngir ñu mën a ñi nga xamante ne ñooy rescapé tàggat leen accompagner leen ci formation waaye it financer ndaw yooyu noonu ngir ñu mën a jëmmal ay projets yoo xam ne ëllëg xëy na dina leen jural njëriñ boole ci tamit ak ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci zone yi ñi nga xamante ñooy zone concernée yi noo gisee xalaat bu ni mel. waaw xalaat bu rafet la même bu fekkee am na ci parti yoo xam ne am naa ci beneen xalaat c'est-à-dire le fait que mu engagé wu pour accompagner famille victime yi lu ñuy rafetlu la mais war nañ xam ne li waral lii. parce que dañu am échec de la politique de l'emploi des jeunes au Sénégal agence yu ñu def yu ñu monté pour solutionner la question de l'emploi des jeunes ay agence la yoo xam ne dañu mun nañ wax ne seen li ñuy séntu ci ñoom réglé wuñ ko parce que tey DER a ngi fii ANPEJ a ngi fii PRODAC a ngi fii boo demee ci yenn ministères yi am na yenn fonds pour accompagner femmes yi comme Fonds national de promotion de l'entrepreneuriat féminin crédit femme ak yeneen mais solutionné wul problème emploi des jeunes man président dama koy ñaan depuis 98 ñun ñu ngi suivre la question de l'emploi des jeunes au Sénégal man am naa privilège en 2000 déjà defal une étude pour le bureau international du travail étude bu tudd l'étude comparative des stratégies de création d'emploi
2 points en Afrique 2 points le cas du Sénégal. man maa defoon étude boobu. à la suite de cette étude def naa plus une dizaine d'études yoo xam ne ñoo ci topp sur la problématique de l'emploi dama koy ñaan président de la République institutionnellement na dissoudre entité yooyu yëpp nga xam ne dañ leen chargé woon pour la problématique pour solutionner la problématique de l'emploi. créer une seule agence nationale de l'emploi pas des jeunes tout court de l'emploi mu am ay démembrement dans toutes les communes du Sénégal nga xam ne jeune bi bu jógee ci bu dëkkee sax ci commune rurale bu jógee ci village am lépp lu mu soxla ci information ci orientation ci source de financement daf koy am à proximité ci biir commune am. man loolu laa koy ñaan DERO FNP kii nu mu tuddati. ANPEJ yooyu yëpp du ñu atteindre seen benn DER a ngi fii dafa tere mbëkk mi drame bi fii la fekk DER. DER bi ñu koy monter institutionnellement rafetlu woon naa ko parce que dama ne présidence de la République lañ koy loger. lu changer entre-temps. mais xool leen les secteurs à haute valeur secteurs d'activité yoo xam ne créateurs d'emploi tey au Sénégal mais dañuy gis ne ñun bañuñu gan mais toute économie soxla na quand même un peu de protectionnisme. tey lan moo xew Sénégal ndaw Sénégal yi ay gan ñoo ñëw occuper seen ay emploi tey boutique yi nekk ci quartier yëpp communauté étrangère yi ñoo koy gérer seen doom yi seen jarbaat yi ñoo koy gérer ñoom organiser wu nañ ba mun a financer loolu tey boo jëlee chaîne de valeur condiment yi Sénégal prix Borchamp ba ci ménagère bi au marché communauté étrangère moo koy gérer. ñoo yor ligne bi yëpp tey dañuy jëndee kilo carotte 200 francs Borchamp ñëw jaay benn carotte marché 200 francs. mais est-ce que tamit les jeunes sénégalais nangu nañu di def liggéey boobu parce que là aussi la question. non mais dafa fekk communauté yooyu. dañu organiser en lobby am seen fonds di financer seen mbokk yi pour insérer leen au Sénégal. mais loolu mooy wane nag faillite agence yu ñu créé pour l'emploi parce que xamuñ ne quand il y a une bonne pratique da nga koy benchmarker. quand il y a une bonne pratique dans un secteur bul ñëw ne da ngay innover innovation bi depuis maîtrisard chômeur yi ba tey Sénégal dafa nekk di échouer sur la problématique de l'emploi des jeunes. soo waxee ñu limal la nombre yi nga xamante ne ci ay jeunes accompagné leen bi mujj rek ki ñu fi dalal muy fonds de financement la formation professionnelle accompagné nañu 400 000 jeunes la ma wax donc loolu noonu boo ko déggee. ak yeneen structure yi ku nekk di bàkkoo li nga xamante ne def na ko da nga naan finalement kon ana ndaw yooyu ñu financé munoo ne ñooñu noonu amul njëriñ wala li ñuy def boog seen action yi dafa nekkul des actions concertées pour que xëy na nit ñi gën cee mën a gis seen bopp ana kon ndaw yooyu wala gëmoo ni loolu am na. non c'est parce que dañu raté seen cible yi exemple bu may faral di joxe tey suñu mbokk séeréer yi nga xam ne ñoo yor sareet di transporter ay marchandises Dakar. te gis nañ ne il y a un lobby de communauté étrangère yoo xam ne ñu ngi financer seen doom ak seen jarbaat ci ay mototricycle de transport de bagages di génnee ndànk-ndànk séeréer yooyu biir Dakar te ñooñu DER ak ANPEJ ak yeneen structures yi xalaatuñ ne naka lañ mun a ñoom gisuñu menace boobu di ñëw te menace la boo xam ne ñoom seen dañu waroon am des études prospectives yoo xam ne loolu dafa waroon leer ci seen bopp. bañuñu gan suñu réew parce que am nañ doomi Sénégal yu nekk bitim réew. mais tey bu ñu seetaanee ba. économie bi yëpp nekk ci loxo ay gan. mais lu mbëkk mi dinañ ko bëgg a arrêter duñ ko mën a arrêter. bu yàggee sax Sénégalais yi génn réew mi. beneen aspect bi mooy les licences de pêche tey boo jëlee Saint-Louis ba Cap Skirring dernière vague yi ñi dem nii. presse bi wane na ne li ñu ci ëpp yëpp ay pêcheurs lañ donc amoon nañ seen métier nappkat tey bu fekkee ne dañuy dawal seen gaal ba en haute mer ba jege Espagne duñ jàpp jën ils vont choisir bifurquer dem dans les îles Canaries bañ a dellu si dem émigration clandestine ñenn ñi bu ñu xamee ne loolu tey jii toog fi di napp amalatu leen njëriñ donc ñun dañuy ñaan gouvernement bi dina metti dëgg la parce que ay joxe nañ ay licence mais ñu xool naka la ñuy suspendre licence de pêche yi ne reste que pour 6 mois ñu suspendre licence de pêche yu ñu joxe noppal suñ géej gi permettre suñ nappkat yi fi nekk ñu mun a delluwaat ci géej gi mun a fructifier seen activité de pêche yi ñu doon def créer ci ay emploi chaîne de valeur bi jigéen yeeg mareyeur rek lépp ñëpp gis ci seen bopp mais tey nu ñuy demee nii jën yi ñu jagleloon
population ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole ci réew mi muy ay yabooy ak ñooñu tey bu ñu demee ba joxe ay licence de pêche yoo xam ne war na mun a permettre ñuy ay bateau étranger di ko napp mun nañ wax ne tey loolu bokk na tamit lu créé musiba bi. jërëjëf Marta Dabo dinañ ñëwaat ci moom si kanam ñu dem. programme fii ci télévision Futur Média Ndaram Touré ak ganam ci soir d'info. jërëjëf Cheikh Diop dellusiwaat ci suñu gan Matar Dabo jiite syndicat bi ëmb cadre yeeg employé bu administration publique ci journal bi déjà ñu ngi wax pareeguñu ci chiffres yi nga xamante ne OIM joxe na ko mais gisaat nañu encore gaal boo xamante ne teer na fële ca Saint-Louis ñaar ñàkk ci seen bakkan comme ni ñu ko déggee suñu correspondant wax ko xam mel ni malgré sensibilisation initiative jeunes yi ba léegi en tout cas ñenn ñi ils sont déterminés à partir. waaw gis solution lañu amul c'est-à-dire il faudrait que gouvernement bi à travers ses agences d'exécution de politique de l'emploi des jeunes ñu defal jeunes yi offre yoo xam ne dañuy xam ne yii ay offre yu réaliste lañ te tant que defuñ loolu xale yi dinañ jéem a continuer dem dinañu métti nag mais loolu mooy dëgg bi il se pourrait sax suba ak gannaaw suba ñu dundaat loolu yeneen jeunes yi waaj a dem man damay woo gouvernement bi ñu ngi waaj a exploiter pétrole ak gaz. ñu ngi exploiter suñu or bi ak suñu zircon bi yenn pays yu am yenn ressources yi fii Afrique wax ma sax boo demee Asie du Sud-Est mais Afrique rek dañu def ay quotas pour étrangers yi war a liggéey ci pays yooyu tey da ngay am na boo jëlee réew mu mel ni Zambie boo investiree foofu munoo nekk directeur général ak directeur financier. C'est pour permettre au pays mu am doomam yi nekk dans ces entreprises étrangères mun a contrôler le flux de transfert de devises transfert fonds yi dem à l'étranger ak tamit yenn fiscalité yi nga xam ne ñu ngi koy doxalee nu lu warul. D'accord. waaw di ñaan tamit sénégalais yëpp journée de deuil national bi nga xam ne par initiative citoyenne lañ ko proposé que ñëpp ànd ci ñu def ko lundi prochain mardi prochain mercredi prochain di ñaan ñëpp ñu takk seen brassard bu ñuul. alors bëgg naa ñu taxaw ci lenn dissoudre nañu gouvernement bi mais tey administration publique en tout cas cadre yi lan ngeen di xaar ci gouvernement bu bees bi ndax it da ngeen ci am jëriñ gu leen jiite te tey comme ñëpp teggi nañu seen ndombal tànk lan ngeen di xaar ci gouvernement bu bees bi. gouvernement bu bees bi ñun dañuy ñaan d'abord que ñu gën a rationaliser poste ministériel fonction ministérielle yi. que ñu wàññi nombre ministres yi. que yenn direction yi tamit ñu fusionner leen institutionnellement qu'il y ait une réforme institutionnelle des ministères et des directions des services et directions rattachés à ces ministères loolu la ñuy ñaan président de la République pour que mu mun a dem PAP 2 bi réajuster accélérer bu mu bëgg a exécuter il faudrait que ñu serrer les rangs def une réforme institutionnelle boo xam ne day raccourcir mise en œuvre programme yi. Merci beaucoup Matar Dabo, le secrétaire général du syndicat national des cadres et employés de l'administration publique.